Assalamu alaikum wa YouTube. Avant vidéo ni commencer mais hadango abonné boss cloche aimé vidéo ni wa gay soba init no platform lakas kana na Instagram Seydina Aliou Sène Binka wala Facebook Seydina Aliou Sène wala TikTok Seydina Aliou Sène 30 ma hadangi to partager vidéo ni ngir fu pomba go ndawte jërëjëf. nee na bu ñu ñëpp xeebee yi Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul xeebuñu nee na yàlla bi sax ñëpp xeebuñu nee na nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xeebuñu wallahi nee na te wallahi Cheikh Ibra Babul Muridin xeebuñu nee na amu ci benn sikki sax nee na gon nag nee na nañ gën a góorgóorlu nee na te gëm déggu nee na dégg ndigal nee na te bàyyi liñ tere nee na te na ngeen xam ne nee na moom de fii mu toog ci tànk bi ak ci biir Sénégal ñëpp di ko dégg mu ngi leen di xamloo ne doxul benn taalibe ndigal mu voté kenn ku yàlla nee na te mën naa waat ne nee na li mu mën ci tuur fii mu toog nee na bu dul ci Ismaïla Sëriñam nee na li mu mën a tax ci nit falu nee na billaahi ku ko mën amul ci kaw nee na amul kenn ku ko mën te amul ci nee na du ci ñaan nee na du ci mbooloo nee na waaye nag yàlla ci ab kekke lay denc nee na waaye fi mu ne nee na ñëpp nag xeeb nañu nee na xeeb nañu ab ferñeent ci dàgga nee na ci xeeb ku xeeb ab ferñeent ci dàgga nee na ferñeent booba mooy lakk dàgga ka boobu sëy nee na incha allah nee na wallahi nee na suñu yoon wii nee na dina àgg foo xam ne nee na kenn dootul falu te yëgoo ak moom nee na amu ci benn ixtilaaf nee na doon nañ xam ne nee na dañ gën a góorgóorlu nee na ku jóge fii tey doon taalibe nee na parti politique yi payte la nee na moom de samtu la ko nee na fekk ci kuñ ci moom nee na def ci suñu fay nee na nañ def suñu jàmbur nee nañ def ci jaamu yàlla nee na ak liggéey nee na te ñu xam ne moom la Sëñ Tuuba bàyyeewoon gën nee na Sëñ Tuuba bàyyeewuñu politique nee na bàyyeewuñu pop nee na jaamu yàlla nee na liggéey nee na pour tooñ ba ku la tooñ la jëkk nee na loolee lañ ko bàyyi nee na nañ ci jàpp nee na nit ñëpp fi ne nee na ci téere yi la ñuy xool nee na maa ngay wax ne sama maam neen nee na waaye maa gis nee na lu ma bëgg mu am nee na lu ma bëgg mu am lu ma bëgg mu am sëñ sax di doole bi nee na amul ci benn sëñ nee na bon ku ñu naw ni nee na ñun séeréer yi nañ ñëw fii nee na suñu xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala naw nañu nee na jërë ngeen jëf nee na yéen taalibe yi nee na fas leen jom te góorgóorlu nee na te déglu ci moom nee na mu déglu ci nee na ku ñu dagguwu nit nee na ñun ñoo moom suñu mbooloo nee na ñoo moom suñu ñaan nee na ñu téye suñu ñaan téye suñu mbooloo nee na lii daal la leen di wax nee na waaye bu ñu kenn exploité nee na ndax ñun lépp ñu alalu kenn lekk nee na naxuñu kenn nee na ñun daal ñu nga ca kaw ga rek ci béy nee na di béy rek nee na di jàngale alxuraan rek nee na nekk ci dëkk nee na duñ tariyaa nee na duñ xalima nee na duñu xuraafaat nee na loolu duñ ko laal nee na ñoom daal nee na samp daal seexal góor yàlla nee na laxa say topp ne nee na ñu béyi jàngi alxuraan nee na lii mooy nee na boole foofu jàpp di julli nee na jëf yi war nekk nee na lii daal moom nee na ko mu doy nee na jàpp nee na ko mu doy nee na bàyyi ko ñu seen udula nee na yéen soxna yi séeréer yi nee na mu ngi leen di ñaan nee na dee leen wootu koddaay bu jot nee na dee leen muuru nee na waxu leen nag am na lu mu leen waxul nag daa am lu muy dégg te ànd ci nee na daa am bëri lu muy gis ay taalibe murit bu ñu muuroo ba mu jekk bu ñu rombee nit ñi naan leen muuraayu Ibaadu Rahman nee na muuraayu lislaam ko moom Ibaadu Rahman moomu ko nee na daa bëgg ngeen xam ne nee na jigéen bu muuroo nee na jaanam wàcc na nee na bu musooroo nee na jaanam wàcc na nee na incha allahu taala
nee na dàqal na leen lor nee na ci bés ni ci tey te dootul dig ko faw ci képp ko aju ci moom nee na xëytal nañu xéwal te dootul dem ba faw nee na teg na ko ci suñu loxo ñun ñu ko yaakaar ba faw ci barke seen fay nee na mu ngi dellu daara jax nee na waaye yéen njaboot bi yëpp bu kenn ñi bi fanaan ci sikkar ba bés nee na ba bés nee na ñu doog a yeewee nee na incha allahu rabbi nee na aajo yëpp nee na ci barke nee na jërë ngeen jëf na ñëpp seen siñ bi dégg na bu kenn jóg toog leen kon mbokku jullit yi mbokku taalibe yi lii moo nekkoon bés bi nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal Sène ñëwoon na ko fii ci Dakar seet ci taalibe yi njiital Serigne Assane Ndiaye mu Sahadatou Darayni ñëwoon ci ngir dimbale ñu bindee ñu ci ndigalu Serignam muy Serigne Ismaïla Diouf Nouroullahi ñu defoon ko samedi le 17 septembre 2011 fii ci place Esplanade Niass Tely ñuy ñaan ñu fekkewaat ko ay at yu bëri bëri ci barke Ismaïla Diouf Nouroullah muy Serignam barke Cheikh Ndigal Sène sëñ Seydi Mokhtar Mbacké yàgg ci loolu te wër sëñ Ismaïla yàgg ci te wër sëñ Cheikh Ndigal Sène yàgg ci te wër